kenem la wax li may wax ñu de gisat wi ñu man déporaté wu mako kam saqin dama ko yor djegin am ko tokoy tenan ah ngoré de ah ngoré ngor dey modi ndaw leb leb farah del de ah dañ koy fey koy ah tenak ya saro ga fi jam rek ah yalna yalla def jam rek senegal dal gidi kate fetel du fi tak kanu dara ka kanu len du fi tak inshallah inshallah no bay seigne ismaïl dara ci yono ci loxo seigne ismaïl lay doon ko jëm na me geri neena kep ku fi jëm geri seigne touba denk na ma rewmi wallahi guerre dara jekke dara du fi am jam rek fi ne jam rek fi am ko bëgg na jam ku bëgg jam daw koy saxra na jam di nga am dekk rew mi ci jam ko bëgg na leneen koy ku bëgg leneen ah deg ci leneen ah do am ndam de kon nak bu ko defé xéré ke fop ma yow xéré yépp bari nañu kon me xadaaro kon ma ngi ñaan ci yalla képp ku fi téw ren ci yalla nga téwé dewé